la majeure partie des sénégalais xaar bi metti woon na trop ngir démb bëggoon nañu xam fu ñuy féete ak fu ñuy taxawe léegi nag fekkoon na ñu gëmloo leen ni leen dañu war a bàyyi yoon def liggéeyam que ñëpp dañu war a sukkandiku tënku ci yoon nag démb ñaari kër ci kër ëttu yoon waroon waxandoo démb seen kàddu ñëpp war koo digloondoo xam fu ñuy féete kenn ki di CEDEAO démb wax na kenn ki di Cour suprême démb wax na ñu wax ba noppi nag est-ce que li sénégalais yi doon xaar ci ñoom ngir ñu mën a xam est-ce que dañu leen di lëtt wala dañu leen di firi am na wala amul. nuyu naa leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal. décision CEDEAO moo njëkk a génn moom ñaar moo feeñ ci ay kàddoom benn bi tas gi ñu tasoon parti Pastef nee na moom mën na ci wax waaye nag radiation bi nga xam ni moom la ñu raje woon Ousmane Sonko ci liste électorale yi boobu moom nee na du ci wax du ci renoncé wu kon da koy bàyyeeg waa réew mi bi nga xam ni wax na ci muy tas gi ñu tas parti Pastef moom boobu saxal na ko ba teg la mu andi ci ay argument jarut dem li tax dinaa ko wax bi nga xam ni du ci wax boo ko jàngatee rek mooy li lay may nga xam ni kon bi nga xam ni wax na ci it muy tas gi ñu tas parti bi jarut sori te am na sax lu ëpp solo lu tax nga war a xam ni CEDEAO la fay jóge jarut sori jarut sonn jarut sax lijjanti. pourquoi Aïssata Tall Sall moo wax ni décision yi nga xam ni moom mooy jóge ci CEDEAO ñoom duñ ko jël en considération maanaam lijjantiwuñ ko faalewuñ ko toppatowuñ ko du tere li ñu bëgg a def la ñuy def kon ma jàpp ni dañoo war a boole mbooleem li nga xam ni mooy jóge ci ay kàddu ci CEDEAO sànni ko ca mbalit ma pour man noonu laa koy defee loolu it mooy waral ñoom wax gi ñu wax ni tas nañu parti bi ba ñenn ñi xëy na di wax ni kon léegi dañuy wax ex Pastef pour man ñàkk fayda ak ñàkk fulla mënu ko romb donte parti bi mi ngi fi Pastef donte parti bi nekku fi ci waxin mais nag di ko tudd moom ex Pastef du ma ci fekk parce que li am solo ba am solo mooy li nga xam ni moom la sénégalais yi doon xaar ci Cour suprême boobu nag nga xam ne tey démb moo waroon létt sénégalais yi wala mu firi sénégalais yi malheureusement démb wane na ni moom nekkatul ci logique am moom logique am mooy droit la mais démb ñoom li ñu wane mooy jóge nañu ñoom ci droit mais ñi ngi ci politique. Ousmane Sonko dem na ci wàllu yoon bi mu demee ci wàllu yoon àtte ba noppi ñu mën a xëy mën ñu wax ni li yoon tëral li yoon àtte comptetul kan moo ñu ko wax Cour suprême nee na nag day indi aussi ay lay bëgg ñoo xamal ni bon ceci cela maam benn bëñ sax na ñaari bëñ ñetteelu bëñ bi dentiste bi nee na ci nopp bi la mën a génne om bi mënut a ñàkk am benn bëñ c'est que jëbi sax bëñ bi ci nekk di jéemuwut ay argument mu doon loo xam ne du sax ay nopp sax mënu cee jàll d'ailleurs bay da àgg ci xelu kuy xalaat yow miy xalaat nag nga war cee xamee ni kon ñi nga xam ni démb ñoom lañ doon xaar ngir ñu libérer sénégalais yi te mooy wax droit ñoom ñoo wane ni ñoom actuellement nekkatuñ ci loi ak droit ci liñ nekk mooy ay calcul yooyu nag moo leen yóbbee ñoom pariwuñ benn yoon pour wax ni bis naka démb Ousmane Sonko dañ koy réinscrire ci liste électorale yi wala ñu taxaw ni Ousmane Sonko duñu ko réinscrire ci liste électorale yi pariwuñ pour wax ni dañuy delloo Ousmane Sonko ci liste yi mu dem jëli ay fiches de parrainage am parewuñ it pour wax ni duñ ko ci delloo léegi nag comme amuñu luñ ñu wax ñu ni na ngeen dem wax ak temps bi président Macky Sall mi nga xam ne tey moom la ñu dénk kon ba tey mi ngi lay wan ni la foo yaakaar ni rek ci réew mi foofa suñu fa àggee ñooña dañuy taxaw doon ñoo xam ni dañuy seet yàlla ci li ñuy def
dañuy seet yàlla ci li ñuy wax dañuy doon ay nit ñoo xam ni dañuy mën a seede ni ñii dañu jub dañu dëggu dañu maandu ñooña xaalis wala ay poste wala ay intérêt mën nga leen koo xoy ba tax ñu jël loola sànni ko topp ci li nga bëgg wax li nga bëgg def li nga bëgg man jàngat bii dama ko ci am Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa waroon jàkkaarloog man xeex ak man fexe naa ba xeex boobu nax naa ci Sénégalais yi war naa ci Sénégalais yi ba xeex ba mujjul am nan la ko defee mooy bi ñu fi mbëkkanteeg moom ba am ay kilifa yu jug ñaanal ko ba ñu may ko dafa taxaw ni dégg na Sénégalais yi dégg na bu baax message bi ñëpp jàpp ni day concentré wu ci loolu ànd ak dig gi ñu diggoon Ousmane Sonko ni ko mayel soo ñu mayee buñ ci jógee dinañu waxtaan ak président Macky Sall ña ko ñaanoon ba Ousmane Sonko mayee boobu la leen gëj a gis gisatu leen xamatuñ fuñ jaar Macky Sall jóge fa uti doole ñëw taxaw pare pour nootaat askan bi pare pour jaayaat doole pour toroxal képp koo xam ne ànd ak moom ñu jóge ci boobu mu Ousmane Sonko war a ñëw ak moom ci wàllu yoon boobu ñoom ñoo wax ni ci la waroon ñëw ak moom ànd ak Ousmane Sonko ci yoon boobu nag di ci dem ak moom in fine fan la ñuy mujj mooy léegi dina dem ba Ousmane Sonko Macky Sall te dina ko wan ni fekk si naa la ci yoon bi nga xam ne ci laa la doon woo mais dinaa fexe it ba yoon boobu maag yow du ñu tàggale mooy lan démb dugalaatuñ Ousmane Sonko ci liste électorale yi pourtant génnewuñ ko ci liste électorale yi pourtant ba tey nee nañ ñi ngi continuer di doxal yoon mooy nañu demaat tribunal de Dakar ñu attewaat atte yi kon ba tey xam nga yoon ñu ngi ko ci bàyyee ci biir mais nag avec le temps léegi temps boobu day dàkk yoon ci mbir Ousmane Sonko léegi Ousmane Sonko kon dootul mën a jëflanteeg yoon ba am li mu bëgg te toujours ñi ngi ko tegal ci kaw table ji ni ko moom nga war a jëfandikoo te moom yoon boobu su ko toppee day dem ba la mu soxla woon ci yoon dootul mën a am te mooy du bokk tey bu ñu demee tribunal de Dakar foofu suñ fa àtteewaatee kenn ku ne ci ñaari camp yi sañ a taxawaat defaat recours léegi kon ci liñ jóge woon bi Ousmane Sonko di def recours Ziguinchor ci lañ ñu bëgg a delloowaat lii la Macky Sall organisé lii la Macky Sall réussir tey waral nag gis nga démb malgré tey Sénégalais yépp démb dañu concentré wu di xaar verdict bi ñu jekk-jekk rek dégguñu ni Ousmane Sonko réinscrire nañ ko ci liste électorale yi Sénégalais yépp tëbandoo partout foofu jar naa taxaw xam nga foofu soo fi taxawee da ngay gis ni kon ñoom xam gu ñu xam ni Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni tey bu bokkoon élection premier tour bi nga xam ni moom la ñuy bañ a dégg ku ko wax te xam nañ ni mooy li am balaa midi mu tàkkalikook ñoom li koy wane démb mooy bi ñu nee rek Ousmane Sonko réinscrire nañ ko xoola démb Sénégal yépp ànd di manifester seen mbégte tey démb li ëpp ci Sénégalais yi foo nekk fu mu la fekk ci réew mi da ngay sentir ni ndeke Ousmane Sonko la Sénégalais yépp ñi ëpp ci ñoom doon xaar ñu boolewaat ko ci élection yi tey sympathisants yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo gëm parti Pastef ñoo gëm Ousmane Sonko fii ñu toll nii ñi ëpp ci ñoom ku ci amul ndëgërlaay gu wow koŋ ku ci amul pas-pas bu dëgër ku ci woyof bopp ku ci woyof nopp tey dina fekk tey sa moral damm na ba soo tasee koo xam ne dafa laa bëgg a këf wala ku la bëgg a yóbbaale day yomb ci moom pour nag sauvegarder tey ñi nga xamante ni nii nekk nañu ci naqar nekk ci yaakaar gu tas perte espoir ci lii nga xamante ni nii tey ci lañ toll donc il faut ñu jël ay responsabilités te xam ni jot na tey ñi nga xam ne tey ña nga leen mi ngi leen fekk tey ca bitim réew ngir mënuñu ñëw ci réew mi ñooñu tey ban yaakaar la ñuy amati ci gaaw a duggati ci réew mi tey ñi fekkoon nit ñuy soog a génn ngir dañ leen a nar a tëj ci kaso yi ñu exilé wu ñooñu ban yaakaar la ñuy amaat pour ñu war ci seeni njaboot tey ñi nga xam ne tey ñoo ci ñàkkoon seen bakkan ak ñi ci ñàkkale seen bakkan tey ban yaakaar la ñuy am ci loo xam ne war naa mën a seral seen xol ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite kon ma jàpp ni kon taxaw ci jot na temps bi nag mayeetul lenn li wax dëgg yàlla temps mayeetul lenn li beneen bi ci des nag mooy sénégalais yi ñu xam ni président Macky Sall li mu wane mooy lijjantewul faalewul toppatoowul képp kuy sénégalais toppatoowu la lijjantiwu la faalewu la lii moom ñun ñëpp dañ ko war a nangu ñun ñëpp nañu nangu ni
comme nangu nañu daal Ousmane Sonko ne ci réew mi Macky Sall ci wàllu yoon mu jël Ousmane Sonko tëj ko ba noppi ni gisu ko da koy wër Sénégalais yi bàyyi mu jàll Macky Sall boobu sañ naa taxaw ci réew mi dootul lijjanti justice du lijjanti majeure partie des Sénégalais li ñu bëgg lim bëgg lay lijjanti da ciy am droit lii dafa war a leer fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah.